waaw taskatu xibaar yi seen yëngu-yëngu booba ñu naan convention des jeunes reporters ñu ngay dox jëm ca walay ndeysaan président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne gees ci wàllu administration ne jubal jubbanti bi du wàcc kenn ñu ci bari ci ñoom dañ leen soññaat waaw université Sine Saloum dañoo décréter 48 heures de grève fan la ñuy dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci riiw Baobab hôtel la bu nekk ca Saly foofa day ay samba boy ñoo fa yegsi lu war a tolloog 20 mbaa 30 ci lim bi daal exactut yor ay ngànnaay dugg baraake ba hôtel ba yóbbu fa lu war a tolloog 12 millions de francs CFA doon tiirante sax ak sandarma yi ñu ci bari rëcc nañ wallaay benn xale bu góor moom moo dëkk fii Grand Yoff bindab leetar di yëgal ay mbokkam li tax mu xaru da kenn defu ko dara waaye dundu gee ko neexatul jaraaf kon mujj nañ ko dóor 2-0 mu toog xalam demoon na bay neex defaruwaat rek sama gaay yi wallaay ndeysaan mitti na nag ay muñ rek waaw yàlla may kenn rek jàmm jaajëf